salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fii ak feneen velouté de pomme de terre lañ leen indil def nañ huile d'olive def ci suñu pomme de terre laal ci laaj ak somme Sofia pour indi peps bu ndaw rek daal di ciy def soble bu ko defee dañuy xorom daal di ñëw poobar comme ni ngeen koy gisee noonu daal di yëngal voilà dañ koy bàyyi mu rissolé tuuti soxla buñ mu jël couleur dañu bëgg rek mu rissolé tuuti voilà bu ko defee buñ ko rissolé ba mu normal li ñuy def rek mooy tout simplement ñëw ñuluk gis ngeen ko noonu voilà bu ñu ñulugee ba pare daal di koy yëngal tuuti affaire yi duggante voilà ñu daal di tëj nag suñu cin bàyyee suñu pomme de terre ñor voilà bu ñu demee ñëw pomme de terre bi gis nga boo jamee paaka yëkkati su pomme de terre bi waddalee boppam mooy ñor na ñu mixé ko ñëwaat delloo ko ci suñu cin laal ci tuuti crème liquide mënul ñàkk bu ko defee gis nga bu ñu defee crème liquide bi rectifier assaisonnement bi ba lépp normal lu ñuy def rek mooy ma ñëw jël ay jambon daal di ko cay sotti jël ay pomme de terre yoo xam dama ko dagg dee yu ndaw gis nga ko daal di koy sauté ñëw sotti ko ci comme ça suñu velouté dafay am consistance am mâche ñi yëy voilà ma daal di ciy laal tuuti ciboulette comme nu ngeen koy gisee noonu daal di ñëw nag fay sama gaz suñu supu pare na jëlal voilà lu may def rek mooy daal di leen koy présenté mënul ñàkk jëlal suñu supp pare na neex la def bay bëgg a dee ba pare nag baax ci koor neex ci koor parce que dafa am consistance te comme que pomme de terre féculent la dafay diis moom da nga koy lekk dalay kale c'est sûr et certain gis nga ko noonu lii lañ leen indiloo j'espère que dañuy indil neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager soo leen amee ay question ci commentaire yi la mais du ñàkk ñu yëkkatil leen ko ngeen xool consistance bi mi ngi nii ku mu dang ci yow mën nga dolli ndox. Merci à Ngati et à Mounas et merci d'avoir suivi.